lii nag la olof naan waxkat dina wax ba làmb taatam naan ba xam bii sama bos la. Modou Fall damaa xam yow lan mooy sa yoon ci patriote yi ba nga naan am na patriote yoo xam ne dañuy xëy suba ba ngoon naan projet bi Ousmane Sonko te Ousmane Sonko xamu leen. naa la wax nag la sëñ Cheikh waxoon nee na àndu pas-pas moo ma gënal àndu deret ñun nag àndu pas-pas la ñuy ànd ak Seydina Ousmane Sonko li ñu boole moo gën a fort pour mu xam ñu muy lan Sénégal moo ñu boole ak moom. Oustaz Modou Fall xëy na nag exemple bi nga joxe yow yaa mel noonu parce que jàpp nga ni yow képp koo waxal daf laa war a ràññee daf laa war a xam ngir la muy coppati jox la ko. bërki démb dem nga ci Aïda Diallo di ko taggal ay maamam ba dem sax ba ciy siis mbay peex te pourtant mbay peex moo la gën a yelloo ci loolu noonu. Oustaz Modou Fall chaque jour nga toog ci télé bi jël aaye yàlla yi di ko dëppandee nu mu la neexee di ci fay say bor di ci wax lu la neex ñu may la loolu bis bu ne nga ne góor jabar bu mel nii jabar bu yiw la war a takk nga takk koo xam ne sëva bi ba ci óom bi sa vie privée la may nañ la loolu suñu diggante ak Ousmane Sonko il est temps nag nga maanu ci laaju ñu la ci sa xalaat laaju ñu la ci sa soxla yow dama yaakaar ba nga nekkee xale powum jigéen rek nga doon foo parce que yow saw àdduna yëpp ay gaaruwaale diw amul lii diw amul lii gis nga am namm sunu borom la ngelawaay boo koy wut na nga ko wutin bu leew fii nga taxaw digg Ndakaaru naan Marème Faye Sall moo la jox alal nga ubbi ay daara dafa am loo xam ne gàcce la ci góor gu ne léegi toll ni yow mat li nga war a mat di yaakaar ci ay nit ñu lay jox alal pour nga leen di tagg ñun li ñuy xeex réew la ñun xeexuñu intérêt personnel yow yaay wër di wër ñoo tagg di wër ñoo neexal ngir alal ji lay jox. Oustaz Modou Fall soo bëggee jàmm génneel sa baaraam ci taatu kuy dem ñun patriote yi boo duggee ci ñun midi et demi ñu écrasé la xajuñu sax ci yow sa baay Macky Sall boobu noonu nga jël taf ko sa néeg moom lañ jàpp tëbal ko ba mu dem Maroc kon yow tuuti nga ci nekk ak ñun adversaire gérer sa problème